man li mané ké xalé la ko don def man mané ké xalé suma joyé sama buma joyé sama li la may né xalé ko bari wa door di sax ñu tilalé time boy xam nga rek koor gi ñu fa metti boy non la dé am bi sax boy ken xamul ñu mëne time bi dé dem boy ah da gis nga soy so woré ni di plaalé li do ni do né yé ko do ko dé yé boy wo so la sax man gis yow xalal ma ngi joom sax wa Ni rek ngay def nek ci lu reuy nek ci dami nek ci garam place di wax lu yalla bëggul eh ali duggal duggal romb ma ni duggal da bay dem ko ni ma romb ni bari bu lu bako yow fi nga len wax fi kër ak naan ma ma ngi lay def ci ma sikër ñew fi di ma dëgg ba am kër luy nit di ñeba am kër da bay ñu sama kër ñu wax ni nak duggal def ñeba am kër waay ak ki da ba sox waay.